champion maa lay ziar. maa ngi delloo ziar. ci loo ne. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñuy ñaari waajur maa leen di baalu àq di leen baal àq xam nga di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di wax maa ngi nii rek waaw di ñaan Tidiane Faye ndam ak booy tëngee ji si bëre yëpp waaw. maa yow combat la de lu ko lii yow. maa yow combat la combat la de combat la de champion nga yéen yéen daax a bëre yéen yéen daax a bëre. mais nga nekk mbër moo xam ne sooy bëree fukki penc ak juróom-ñaar yëpp daal di ñëw gars yi indi ndaw rabbi indi ngumbe nga nekk mbër moo xam ne boo bëree mu neex boo bàkkee mu neex est-ce que jaaru na ngay toog saison bi nga ciy bëre benn yoon. non di yoon loolu man nanguwuma ko sax te bëgguma ko mais jaama pexe yàlla dogalam quoi man bu ma sañoon chaque 2 mois damay bëre comprendre nga chaque jour damay dem entraînement xanaa ma feebar wala ma sonna wala ma am loo xamante ne moo am urgent lu may lijjanti comprendre nga man bu ma sañoon chaque 2 mois damay bëre mais jaama pexe yàlla dogalam waaw du si man quoi waaw. boobu ba léegi nga jógee Tapha Mbeur lu gars yi wax. gars yi dañuy dox sumay combat boobu ba léegi mais saa buñ ko doxee day yàqu si ñi nga xamante ne ñoom laa war a bëral waaw. mais est-ce que nekkul dafa am ñoo bëgg a bëreel te ñooñu bëgguñu bëre ak yow muy sa mag gis naa la ngay tudd ku mel ni Bébé Saloum ak ñeneen ak ñeneen mais dafa am combat jànk boo xam ni amateur yi moom lañ bëgg muy sa diggante ak Caatu Yaraax. waaw loolu lépp ay làmb la waaw mais ku si nekk da ngay ñaan yàlla looy def li ngay def nga di ñaan yàlla di si dem si kanam comprendre nga ñoom ñëpp ay mbër lañ ay champion lañ mais xam nga ku si nekk da ngeen nangul champion am man li sama kanam laay wax waaw combat yi sama kanam laay wax waaw. nga yaakaar da ngaa raw Caatu Yaraax. non rawuma ko Caatu Yaraax rawuma ko champion la mbër la mais mën naa am combat bu ko gën a baax waaw kii ka daan laa soxlaa waaw kan moo ko daan waaw Mame Balla bu ñëwee ñu bëre waaw Mame Balla bu ñëwee ñu bëre waaw Mame Balla maa moom combat moo la njëkk a daan Tapha Mbeur. waaw loolu lépp ay combat la loolu dara waaw ni mu demee moo tax mu bëre ñoom mais buñ boolee lamb boolee ñu bëre Mame Balla maa moom lamb la ñax a jariñu tamit mu ngi fi maa moom combat la dox nañ ko ba sonn si moom lay yaaxoo waaw. mais lan lañ ko dee ba muy tuddum gars yoo xamante ñoo gën a naqare bëre ci lamb. waaw mais dama bëgg a nekk champion moo tax instant bii nii dama war a bëre gars yi li ñuy indi instant damay indi lu ko raw comprendre nga te du ma si boole ay wax du ma dugg si géew ba ne cim damay bëre damay xeex waaw moo tax instant dama war a bëre gars yi si kaw waaw. mais ñàkk jariñu mu ñëw arène nationale ba tusngalu daw xiiru deretu caaroy bi yëngoo gaynde gi est-ce que ñeme nga ko tamit. waaw yow xamoo man Tëngéej laa dëkk ba pare dëkk Jokkul dëkk si booru tefes gi loolu làmb la na ñëw ñu bëre bu dawee xiiru ma daw xiiru waaw yow bu dawee xiiru man muy imaginel ma këppoo soow daw dongali yor joow bi jëm si Mouhamed waaw yow loolu bàyyi mooy loolu. bant bi ngeen di joowee gaal gi nu mu tuddati. waaw joo bi waaw nga na maan nii na jël nu ma jël ñu bëre waaw joo romb ka daw taf ka naka waaw yow ñoom ñaar ku si ñëw ma bëre. parce que boo xoolee ñàkk jariñu mbër la moo xam day attaqué day bëre waaw ñàkk mi ngi seetaan en direct mais est-ce que buñ toppee ñàkk jariñu du ñëw fii fekk ko fi jàppanteeg saa yi. ñàkk Baye Ndiaye woo na ko Baye Ndiaye woo na ko mais combat bu yàggee si moom la maa moom ñoo mën a mayante xaalis champion la ndaanaan la ñàkk jariñu champion la ndaanaan la comprendre nga rawuma si defar la jógee si victoire laa jógee comprendre nga lamb nag dabante la man dama ko dab dama wax dan war a bëre maa moom ñaanuma ko chance nag comprendre nga lamb moo ñu boole bu bëree baax na bu bërewul baax na mais bu ma sañoon nu ñaar ñu bëre ku nekk am li ngay am yóbbu sa kër que le meilleur gagne. wala Baye Ndiaye daal bëgg na combat boobu. bëgg na ko waaw man woo nañ ma moom woo nañ ko waaw na ñëw ñu bëre lamb la nekk nii ci moom la dese moom ñàkk moom la des te balaa moo neex ñu andi ko fii. Tëngéej waaw ni Moussa bëre Tëngéej. Tëngéej waaw bëri naa fi ñetti combat waaw bëri naa fi ñetti combat fii laa waaw yow ñax maa gën a dëkk Thiaroye xam nga loolu maa gën a dëkk Thiaroye. Baye Ndiaye daal combat boobu vraiment amateur yi bëgg nañ ko ñàkk jariñu ak ki nga xamante ni moom mooy Gamou Gueye moo xam arène nationale moo xam fii ci Tëngéej bu mu ci mën a doon rek amateur dinañ ñëw wuy si la waaye ñàkk jariñu mu tusngalu ba dongale arène nationale wala ñëw fii ci Tëngéej nga xamante ni lébu yi def ci am wàll waaye moom it Thiaroye daf fa am wàll looy wax farid yi ak soppe yi. waaw di wax di gën a santaat yàlla rek di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm gën a am jàmm si la lépp xëj comprendre nga di wax yàlla na yàlla yokk xéewal gi xam nga gars yëpp am si dooley poos comprendre nga ñi yaakaar lamba ñi ku nekk li nga yaakaar yàlla na la suñu borom dimbali ba nga mën see jëriñu comprendre nga di leen sant yéen tamit yéen journalistes yi yéen ay borom baax ngeen di leen ñaan yéen tamit loo leen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal
di wax gars yi nañu jël ñu bëre Tëngéej ay champion ñoo fi am comprendre nga mais lamb daa xaw a demee côté ñun Tëngéej fii ay champion ñoo fi ne mais yàlla baax na quoi waaw kontaan naa bu baax waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp na bàyyi tëggal combat bi mu gaaw ma jàpp sa waay fooye ko mu gaaw waaw incha allahu rabbi ay ca mi ngi noonu